Wa assalamu alaikum wa aduna assalamu alaikum mbokki Jimbala TV wa tay ñu ngi fi nek ci Amdalay Sama Mbay ñew session ben pa bu ñu wax Papa Sako Papa Ablaye Mbay ñep gëm ko xam ci Papa Sako ñu ñewon tay session ko bëgg mu waxtaan ak ñun waxal ñu ci problème étranger aventure ak problème yu ñu wara jankwantel parce que ñun ñep xam nañ né toki legi phénomène la bo xamné dafa xew phénomène la bo xamné ni dafa wër legi monde entier bi bo xamné partout dans le monde legi da ci dafa am legi ni ñu wara ñu waxtaan ak mom waxal ni luy waral toki ak toki bo démé toki yeen problème ngay jankwanté tay ñu ñëw fi session ko ak wa Jimbala TV pour waxtaan ci ak mom Papa Sako ñu ngi lay nuyu wa alaykum salam tafan ma ngi ñu fay di nuyu auditeur yi auditrice téléspectateur yi ñi ñuy sétan ñepp ñi ngi leen di nuyu di leen ñaanal jamm diko ñaan ci monde bi diko ñaan ci afrique micro diko ñaan ci afrique bi manam li nga mo poser question affaire yi aventure di nuyu xalé yi nak d'abord ñom lay ñëkke li français de wa jeunesse angay dako wax yut angalay dako wax yut e manam dom adama ak jar jaram suma poser question ni monde bi demé ak jeunesse ni sen xel yi dem ci affaire étranger manam di dem aventure dana ci contane lol ndax dama ci jaar d'abord jaar nak jaar jaar yi liko sabab parce que ñaari yeuf moy yëkëti doom adama manam ñun fiñ dëkk ni nga dem ba xamné ci walu xam xam wala ci walu am am dootu lako fa mëna amé nga jog dam séti ko fenen aventurier nak mi ngi commencer ci jog fi jëm fenen par exemple jogé Hamdallah Samba Mbay dem Dakar wala nga jogé Hamdallah Samba Mbay dem Gambie fofu la aventurier bi commencer su ko défé buñ démé ba sa expérience ñew daf lay jox né da nga wara génn fi ci Afrique dam Europe actuellement jamono yi ñu nek ni sénés yépp sen xel ci daf aventurier la nek aventurier normalement nit ku am jom tousur mom la xelam da nek ci lolu parce que si ngeen ko sello actuellement gouvernement sénégal sonu nañ ci trop daf da phénomène comme ni nga mako waxone dès le début ñom ñi ngey daf tous les moyens mais gouvernement bi ci bopam mom man du maîtriser xalé yi parce que liko def gouvernement africain yi buni la fa nek ci bonhomme du luñ leen mëna may xey bonhomme yi li nek ci seen xel yi moy Mustafa mi ngi fi nek ak Babacar Cissé mi ngi fi nek ak Papa Mbay Babacar Cissé ak Papa Mbay bayi nañ ko fi dem quelque part dafa 200 ou bien 300 ñew tabax seen kër alors jënd seen voiture xam seen activité koku daf koy attirer aventurier moy nek fañ ko jëlé soit muy France soit muy Italie soit muy Angleterre mais ñom fañ ko jëlé fofu lay bëgg dem su ko défé nak mo leenay pousse gauche actuellement ni mo gisé ni phénomène bi likoy mëna arrêter gisagumako parce que lo leen mëna wax du mëna dugg ci sen nopp yi tanak d'une part ñom ñoo am deug parce que nit ki bokk xasse ba major
dafa war di xey doom adama dafa am lu mu bëgg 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 bobu liko koy jox moy muy liggéey ci langue polar ñu ne ba ma okuma wajma yuma okuma wajma me sapoma sirokima kañum wajata ma manam dana ko duggal detaay bi ci wolof ñu ne sa papa bu la joxe na la wax am mais nga gor gor nak yew itam sa yaay aussi nonu la am waye nga gor gor lu mais bu fekke sa sapo bi ñay wax nonu fukki moy sa ñaari loxo yi loxo bu ne juromi baram liñ ci djublu lolo lum la jox mom dula ci tegal dara kon nak boy gor da ngay bëgg toujours sa ñaari loxo yi yow ngay liggeyel sa bop c'est-à-dire yow ngay xey di gont nga soralel ci yow sa bop sa vie bonam nga mais il te faut quand même marier da nga takk jabar bo takké jabar ci nga amé famille ci famille bi yow yaay responsable ba tay dang cey sorale sa papa ak sa yaay ak say frère ak say sœur bobu domaine tuñ ci démé kon ma dugg ci suma domaine man sax dayer parce que bo démé alcorane nga wax né wa khadar buka ala tahbudu ila iyahu wa bil walidaini ishanan ima yublaqana hindakal kibar ahaduhuma aw killahuma wala taqul lahumu ufin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan kariman wa khfid lahumu janahashul min rahmatin wa qila rabbi irhamhuma kama rabbayani shaqira sunu borom neena avant tout bu len jamu kenn kudul sunu borom ne la ca top na ngeen teral seeni wayjur c'est-à-dire sa papa ak sa yaay ak sa frère néna heure bo démé ba xawa do mag né ñom ak magga day dugg ci ñom yow sak magga ngey ñew ñom seen magga day ñew suko défé nga souralé len koku yow yalla nay dimbalé parce que ba nga manut ñom ñoolo doon dimbalé nga bëgg leen ay li tuwab do wax récompense parce que dafa non lo xamné da nga leen ko bëgg fay ci lool nga leen ko mëna fayé muy teranga en tout cas globalement yoyu yépp ndaysan boko bolé dalay pousse nga né comme man ñun fi ci Afrique dañ dëppé yo xamné danaka moy lolu li ngeen koy waxe moy lolu nak baat la bo xamne baat bu doy war la parce que amul ben signification moy lolu te yow li ngay woné ken gisut ko dafa doy war mais moy pousse xalé yi ñu ne il faut que ñu genn alhamdullah Samba Mbay dem Dakar joggé Dakar finalement ñi nga jëm Abidjan wala ñi nga jëm Bamako va de terre bi nga joggé fa dam Agadez ji nga ya nga jëm Libi bo démé fofu xalé ya ñi fa jalla ño fofu Afrique centrale Afrique l'Ouest ñepp ño fa dajé Camerounais Nigérien Burkinaï Sénégalais Gambien ñepp ñi nga dajé Libi gis nga nañ dajé Libi ci côté Afrique centrale nonu lañ dajé Gabon nonu lañ dajé Cameroun nonu lañ dajé Kinshasa nonu lañ dajé Brazzaville c'est-à-dire avant-trier bi nak deux avant-trier la bi Afrique Europe la bi ci bir Afrique la bir Afrique nak dañ xawa am difficulté parce que niñ fa bëgg toggé ñun ci suñ biir
dafa am loi ñe doxal dañu wax union africain CEDAO CEDEC yoyep dafa am afrique centrale dafa am ñum tanki buñ def afrique l'ouest dafa am tanki buñ def dafa am fo bo dekké yow afrique l'ouest bo démé abidjan normalement liko dalé nigeria bénin burkina faso mali sénégal guinée conakry yeyep warlo fay pay comme yow ci CEDAO nga nek ben de bo fa démé rek tu es libre tu es citoyen comme les autres okay. Wow mbokki internet ni ma len comme ni ma len ko don waxe ci commencement bi ba legui ñu ngi ak suñu papa ablaye papa ablaye nak ñu waxal ñu fatali len ne bokku na ci mag yo xamne ni ci ñu zone bokku na ci ñu fi ñëk dem aventure c'est à dire da def na ay at yu bari ci avant ci all bi c'est à dire lool moy wone xamne amna lu bari lu mu ci xam def na suma jumule lu mat ay fanwer at wala lu ko top ci all bi papa ablaye ñu mën la laacc ci biir loolu lan mo la yow lan mo la gënon pousser lu gëna non waral yow nga jël décision def aventure ak nombre d'années bi nga fa def lan moko waral voilà merci beaucoup Mustapha dama waxone ne ñaari yef moy pousse gauche ñi genn man sax bima genné won normalement lu doon pour outi halal pour outi xam xam la man suma domaine moy arab arabisan la dama doon jang fi tigen jang na fa def na fa suma djumut 78 79 ba 80 gannaaw gi nak la doora genné fofu pour bëggona dem ci pays arabi manam ci golfe bi yok xam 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 nga nak li tuwab da wax l'on propose je dispose dama ramé bi mom day sabab lu yalla moy dogal mom li moy dogal mais man li sabab won suma genn li nga comme ni nga ko waxé man bok na ci jeunem yi ndak genn alhamdoulillah samba mbay daf na ci all bi 32 ans yo xamne man ci all bi ci la marié sama xalé yi fofu liñ juddo cameroun liñ juddo fofu liñ amna fo jabar am fa dom c'est à dire bu don sax au niveau de europe man na wax ni 50% européen la 50% africain la mais au niveau de afrique nak pas le cas en tout cas dal li nga wax ci gattal amna ci all bi 32 ans lima genné won moy sakku ji xam xam wa lolu leer na kon gis nga kon ñom du ñepp phénomène immigration bi du du mama bu nek xala alal mo yobu nit ñi de ngeen kon xam ngeen amna ño xamne ni dañuy dem ngir outil xam xam ngir yok ci xam xam comme ka buñu jakarlu ni mais est ce que man nañu xam yan pay nga traverser yan pay nga jall bala nga dem cameroun gi nga mujjé ki non yan pay nga fréquenter voilà merci mustapha bima joggé sénégal dama jël terrain ndaysan sama rappel c'était en 81 jël terrain dem bamako def fa quelques jours joggé bamako dam abidjan je crois que def na fa 2 ans mom côte d'ivoire abidjan ci quartier bu ñuy wax 13 ville fofu la réchi done fofu la nekkone def fa 2 ans d'abord joggé abidjan dam nigeria en partant bo joggé abidjan da nga jaar ghana d'ailleurs da nga jaar togo da nga jaar benin deng ma dem nigeria nigeria def na fa 1 an ci quartier bu ñuy wax chourileri fofu ñun ñofa nekkon la plupart ci ñama fa nekkaron ay gambien len mais nak ñun ñep ñoo bok parce que saloum mom tuba bi ñoy ñew defal ko frontière mais ñep bok waaw bima joggé nigeria nak
c'était en 83 yoyu dora dem nak Cameroun mais lolu yep c'était de passage fima visé moy golfe bi manam pays arab yi lima yëkëti won dal tout court moy dam outi xam xam manam dam jangi arab OK da nga jogone ngir dem outi ci xam xam mais légui bi nga démé après 32 ans ci aventurier nga nek dekk bi ñuy wax Cameroun légui yow suma déggé li nga ndëk wax moy ci biir wax ji moy ñaari aventurier moi moy c'est-à-dire amna ben aventurier Afrique mais amna ben aventurier bo xamné Afrique Europe la mais yow suñu déggé bu baax yow dafa melni aventurier Afrique nga def légui yow mais yow bi nga commencé def aventurier durant les 32 ans nga def non yeen jëfé nga gis né ci Afrique mo aventurier yow bi nga def gis nga né jang nga ko ci bo xamné ni pour yow war loon mëna démé nonu ci Afrique Effectivement, Moustapha Djerijeuf, xam nga dugona ci détail bi né Afrique globalement union africaine lañ ay wax mais dañ koy diviser Afrique de l'Ouest dafa am Afrique centrale am Maghreb am Afrique l'Est am Afrique de l'Ouest Cameroun inda Afrique de l'Ouest Sénégal liko dalé Nigeria ba japp Sénégal ba Guinée-Bissau yoy yep ci Afrique de l'Ouest la ñom pays yi nga xamne ñom ñoy pays francophone yi lak franc français ñom ño bok ben xaliss bon pays yi nga xamne pays anglophone len kenn ku ne comme par exemple Nigeria Naira mo fa nek Guinée Conakry mom pays francophone la mais bok dugut ci français fa ci français fa bi waaw waay so demé Ghana ñom itam dañ xam ci li bo démé Sierra Leone ñom dollar parce que Sierra Leone ñom américain yé len colonisation ñoo fele Liberia ñom seen xaaliss bi à part la c'est-à-dire tout court pays francophone ñom ñoo bok ben xaaliss yoy CDAO la c'est-à-dire niñ koy waxé ci wax ak niñ koy défé ci biir normalement c'est pas la même chose normalement bu fekkone dañ appliqué liñ wax su fekkone dañ appliqué liñ wax so déparé fi ba kéra nga yag Nigeria amul tracasserie amul dara fuñ la waxé nga génné sa carte d'identité bañ ngeen ko bëgg ngeena wax né carte d'identité CDAO donc so génné bo joggé Kidira moy frontière bi mais bo duggé li République de Bamako République du Mali manam duggu nga Mali dootula nekatula ci territoire Sénégal yi mais ba tay yow sa carte d'identité bi dafa valable parce que yang ci CEDAO koku war lo xona xam ben difficulté mais Afrique fi du nonou de kon yow suma déggé bu baax li ngeen waxé da melni bo défé aventurier ci biir Afrique ci bopam da ngay sentir né amna ben injustice bo xamné ni même africain ñu ngi koy dawal entre ñom effectivement c'était comme ça dafa am lo xamné dañ koy waxé mais duñ ko jëfé suñ ko doon jëfé nak ni ko non ndaysan duñ am ben difficulté ci suñ biir parce que africain la comme niñ ko waxé won Afrique Europe gis nga bo xasse bo génné Afrique Europe gannaaw da ngeen dam Europe ça soit camerounais ça soit congolais sénégalais guinéen yeen ñepp africain ngeen bobu ngeen a jappé seen bop mais ñun ci biir Afrique manam nañ ko waxé né union africain union fait la force mais appliqué dañ ko wax di alcorane do wax yaquluna bi alsinati ma laysa fi qulubihim loolu lañ ko defé dañ ko wax ni mais duñ koy appliquer duñ koy jëfëndiko ci biir waaw ni la démé bo duggé Afrique centrale rek da nga xamné dugg nga Afrique centrale fofu benen domaine nga fay fekk su ko defé dañ fay carte de séjour yi nga xamné dañ koy mayé Europe bo duggé Afrique centrale da ngay fay carte de séjour waaw da ngay fay soit muy valable 200 soit muy valable 5 ans mais da ngay fay bu jexé nga delu fayat waaw mais africain en tant qu'africain africain comme li ngay laccé mais nak ñun ci suñ biir dafa am gouvernement yi li ñuy tégante lolu dang koy appliquer yow itam waaw ci aventurier bi ci la bok waaw da ngay am dañ am difficulté de waaw
comme fofu lay ñëwaaté moy ci Cameroun bi nga dund non pendant presque 30 ans légui fofu bir Cameroun yow yan condition nga fa mësu dund yo xamné yaakar nga né metti na yo xamné su fekkon ñi ngi nékkon ci réew mu normal waruñ ko mëna waruñ ko mëna dund effectivement heureusement sax Cameroun dund na fa c'est-à-dire ni mala ko waxé il faut nga am difficulté mais je merci man damay sante yalla bima démé commerçant radio lima taxona jog ma rappé pour rappeler ko téléspectateur yi moy dam yi wuti xam xam mais nima ko waxé won ci tubab lay wax ci wolof jam day sabab lu yalla moy dogal bima fa démé dama don def suma petit commerçant comme ça marchand en blanc diko def diko def diko def daf ko certain temps pendant 2 ans yalla dimbalé ma jinga dimbalal yalla rek buma commencé am dolé di joggé ci province sénégalais ñom ñoy wax région mais yenen ñom province lañuy wax may joggé ci province bima nékkon da dem ci capitale bi di jant marchandise di ñëw di jaay en gros yalla daf ma dimbalé manam bép kayit bo xamné gouvernement Cameroun da koy laccé damay def pexé manam lañ ko nañ ko waxé ma dafé ko muy dalé ci carte séjour patente dafa am dama daan jaay cassette fofu da ngay fay soko dara parce que affaire piraterie piraterie comme ni mako cassette bo génn ñom ñi ñi pirater ko manam dam daf pirater ko wa pirater ko yoyu pobu droit dama ko dan fay dama dan en tout cas dal bepp dama fay impôt ñom seen impôt dañ ko def ticket 3500 damay fay dana fay patente chaque année dana daf dana fay patente suma carte séjour bi dama ko fay fu da ngay fay d'abord caution de rapatriement en cas bo defé faute ñi lay rapatrier billet bi dang koy fay gannaaw gi nak lañ ko dindi mais man bima fay dem damay doora dem da ngay fay sa caution de rapatriement ba pare fay carte séjour bi durant séjour suñ ko defé ñi defal ko 10 ans ou bien 5 ans nga renouvelé ko ok waaw li mom la jankonté Cameroun mais je merci manam awma ben difficulté ak gouvernement bi waaw ah légui buñu waxé ci 32 ans yi nga xamné ni mom nga jor def à l'aventurier légui yow non nga dundé won nga bayyi 32 ans ce village natal bayyi fi des frères des sœurs des pères des mères des amis des parents ñep nga bayyi len fi 32 ans après lolou nan nga ko dundé après voilà effectivement Mustapha merci beaucoup de plus 32 ans ndaysan xam nga aduna mo démé noon yoy yop ma ngé défendre rek pour famille bi ni ngi ko waxé bay na fi sama sœur bay fi sama grand frère bobu monde bi avancé gout comme nim avancé ni et bobu poste li may wax ñi nga xamné ñom digi nañ xamnañ poste